ah boy bul ni mo ko nang Missane Pape nit a soxor nit a lëndëm sénégalais soxor man ma nekk si yoon ngeen na da ngeen may kale ah non non mënoo leen maa kale Pape naka de bi may dugg si fii di nduróog Momo Dieng di nduru lu Momo Dieng naka de sénégalais ñoo partagé vidéo bi Momo Dieng ba Momo Dieng na ma pelente mais nag dañoo xam ne dëgg nag nduróo Momo Dieng waaw même bu fekkee nduróo ma ak moom Fadam laay nduróol mais nañ ma comprendre ci loolu te xam ne Momo Dieng dafa am programme bu rëy le 28 décembre fii sa Dakar Arena looloo tax ma koy def moom la xale yëpp di wax ne waaw mais kookoo di gor Momo Dieng moo di gor xam nga lan la leen wax booy bi daa pare pour jaay sama bés te même bu ma ko jaayul foofu day fees del gars yi kon na ñëpp jógandoo ñëpp ñëw Dakar Arena le 28 décembre ñu dooleel Momo Dieng kooku gor la garmi la bëgg réew mi bëgg Sénégal kon Dakar Arena na xaar Missane tu seras la Dakar Arena et je serai la Dakar Arena parce que Momo Dieng nee na tey samp xam ne lépp mën na nekk ba pare ngeen man pare naa le 28 Momo yëngal Arena